billaahi wallaahi wa taala fukki million lañ ma dig pour ma liggéey boobu ci sëñ Modou Ngabou. pour nga yàq àdduna bi. dikkal gi mooy yàlla defal na ma tawféexu ku nekk moo may woo jamono jii ci ñaan yàlla. dégg daaj. damaa toog 3 mois ci gannaaw am ku ma oo téléphone. ne ma sëñ bi man dama la soxla ma ne ko waaw mu ne ma dama la soxlaa ñaan yàlla ci loo xam ne ittal na ma lool waaye nag bëgg naa ñu toog ma ak yow jàkkaarloo wax ci bëgguma ko def waxi téléphone. ma jox ko rendez-vous Dakar sama kër mu ñëw bu ñëwee ñu toog mu ne ma déglu bu baax li ma lay wax dafa am as gune gu ñu sonal jël na suñuy nit ronqi na suñuy taalibe jël na suñu mbooloo jël na suñ tur ma déglu ko rek mu wax ma ne ko waaw kooku mooy kan mu ne ma sëñ Modou Lo waaw ci njàpp laa ne ajjuma lañ nekk nii de tey billaahi wallaahi wa taala ajjuma laa ne fekkee li ma amul yàlla bu ma fekkat pour wan la soxorte doomu aadama yi. mais nit ñi bon nañ de. bi mu waxee ba pare ma ne ko mu ne waaw ma ne ko kooku mooy kan mu ne ma mu ngi dëkk bi ñuy wax Ngaabu. ma ne ko mu ne waaw ma ne ko waaw léegi nag loo bëggoon mu ne ma dañ ma booleeg yow te ki ma booleeg yow xam na la xam na sa maam dégg nañ lim daan def ci xam-xam liñ bëggoon nga defal ñu ko mooy kooku dañoo bëggoon nga sànnil ñu ko liggéey boo xamante ne dafay sumeeku taatu neen maa ko wax ci internet lay waxee ma ne mu ne waaw ma ne yaasu bi laa ci suma xel ma ne ko waaw li ngay wax dem mën naa ko waaye dégg daay xam nga problème bi yëpp li ma ci jaaxal mooy yëf yi fa mu tolloon waa jooju ba mu tax mu génne li mu xaalis bi toll noonu dégg daaj man fokk yóbbaale woon ma de man dama riis ci suma xol xam nga lu ma wax man dama riis ci sama xol maanaam man dama doyloo li ma yàlla jox kenn du ma ger ci àddina yàlla laay seedal ñu ngi ci wax tooy ajjuma la billaahi wallaahi wa taala waa ji jotumaa laaj sax turam ak foo noo sant ak foo dëkk bi mu waxee loolu moom la ak yeneen ñaari nit bañ ko waxee ba pare ma ne leen waa baax na yàlla dafa dogal nag fekku leen ma ci jamono ba may tàng di def lu ne dem naa ziyaara ji suma sëriñ dem naa umra ji am na loo xamante ne nii dama ko digalante yàlla dootuma toog di jël lu bon di ko def ci nit donte xam naa ko du ma ko def ngeen jéggal ma man loolu du ma ko def gannaaw gi la oo téléphone di la laaj ndax xam nga sëñ Modou Lo Ngabou. waaw moom di ma ko laaj. ndax man la Touba la dëkk. boo jubee Touba. nga ne ma lu xew ma ne la baax na foofu la ñu am mais benn affaire dafa am tamit dégg il faut que sëriñ si dama leen di laayee biir. des fois nga bëgg a jug dimbale nit ay jege ñaaleem di la yaa ngi dégg yàqal wala di la écarté sa diggante ak moom ba doo àgg ci moom ndax man bëggoon naa koo gis ndax dem naa ba foofu dem naa ba Ngaabu dégg daaj mosuma gis ci àddina ci Sénégal su dul mag njëkk ña jamono ñoom Cheikh Ibrahima ak Cheikh Ahmad Bamba ndaw loo xamante ne amagoo 40 ans taxawal lu toll ci fanweeri daara ci diiru ñetti at nga tëraloo ci juróom fukki nit ak ñeent 54 personnes la sëñ Modou Lo Ngabou tëraloo alquran am na ñu pare ñoo xamante ne ña nga fa di jàng xasida sëñ Tuubaa yi ak xasida mag ñi am na ñoo xam ne ni pare nañ ñu ngi waaj a yaa ngi dégg tamit jeexal li nga xamante ne ni moom mooy kaamil bi pour tari ak lan ak tabax hôpital boo xamante ne tey man dëkk ba ma dëkk di amuñ ko ndax ñun poste de santé lañ am ba tey du poste sax case de santé la mu tabax fa hôpital boo xamante ni tey boo xaymaa alal ji ëpp na 300 millions ëpp na 300 millions du dem boo demee ci dëkk ba lam fa def te moom kese moo ko fa def ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba moo tax su ma gisee murit bu koy ŋàññi dama koy mere bu benn murit ŋàññi sëñ bi bu benn murit taxaw di wax ay wax yu ñaaw ci moom ndax koo xamante ni nii def na junne yu baax te yàlla wax ne soo ma tooñee benn yoon ma baal la ñaar ma baal la ñett ma baal la ci ñetteel boobu nag nga def ma door a yaa ngi dégg bindal la bàkkaar comme suñ borom subhanahu wa taala ngay def mu lay baal te mu mënoon a def rek nga mënoon a def rek mu bindal la bàkkaar astuma jaamu yàlla boo xamante ne nii itteem lépp ci ay waajuram ca lam nàmp ca lam root ci sëriñam mu jàngal ko alquran ba tëri ko lépp lu baax la woon su fekkee ne dem nañ ba ay seytaane ay nit ñu bon ay nit ñoo xamante ni dañ ko doon ooteloo ne ay taalibeem lañ dañ ko gëm te gëmuñ ko c'est faux ndax nit ki boo ko gëmee ndax ñun jàng nañ ci bindkat yi ñu wax ne
su fekkee ne am nga sëriñ te gëm ko wala tuxaalifhu walaw baana fasaadu rey fa kun dawaaman satisa ñeneen bul settantal dara ci moom lu mën a def rek royal ci loolu mu teg ci borom bindkat ba ne faqataa un li cheikhi aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man aqal njumteg sëriñ bi ba tax na tey jàngat yi mën naa yaatu yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube bi En Avant TV parce que itam lu def waxulu ay di njàmbat ak lu mënti am dañuy gëm ne njumte dañ ko moo ñaan ak ki nga xam ne mooy doomu aadama bi yàgg nañ koo wax mais nag tey jàngat bi côté bi ñu ci xaw a jëmale tuuti mi ngi nekk ci yàqante der ki nga xam ne lu bare bari dañ koy faral di ko ñemmiku ci ñenn ci askan wi parce que nag ku si mel ne Serigne Modou Lo Ngabou mii ak lu mënti am na loo xam ne tey war nañ ko kaa mën a nangul mu nekk mbir moo xam ne ñu bari d'accord nañ si donte nag ñenn ci d'accorduñ ci wante nag li olof Njaay di wax ku xam fañ jëm doo yegg ku ñëpp xam fa nga jëm doo yegg mais nag li jaadu moom mooy lan mooy nga def taxaw seetlu ci mbir mi kum doonoon yow nag ngay réagir wala ku mbir mi xëppoon ci sa kaw nooy def ndaxte nag yére boo jël sol ko jotu la bul ko jël di ko solal koo xam ne yéen a tolloo ndaxte nag li nekk ci moom mooy li nekk ci yow kon nag boo xoolee kàddu gi ñaaw lool wala jëf ji ñaaw lool bul ko askanale donte la moom moo ko def waaw wala déet loolu yàlla xam moom réagir na wax na li nga xam ne moom mooy xalaatam ci mbir mi te tamit nangu na ne moom moo def mbir mi wante nag leneen lañ gis doon taqal mu taxaw weddi ko teg ca àll ba ne kat loola taqewu si laalewu si loolee nag mooy li nga xam ne moom mooy réalité bi nga xam ne ñun moom lañ mën a xam maanaam mooy li ci kaw la ca biir loolu digganteem ak boromam la ba tax nag sëriñ yi nga xam ne tey ñoom ñooy jug di wax tey si ñoom lañ fas yéenee ñëw ndaxte nag lu ci bari da ngay faral di gis kenn génn ne diw moom wax nangam ak nangam ak nangam est-ce que mbir mi noonu la demee waaw wala déet loolu nekk question boo xam ne dama koy posé parce que nag bari nañu yàqu jigéen moo leen yàqal bari nañu daanu jigéen moo leen daaneel wante nag bari nañu dugg ci ay kàmb ay sëriñ yoo xam ne dañuy jug di woote loolu ay sëriñ leen takkat duñ sa leen ñu bari nag ci la ñuy jaar lekk sa xaalis ba tax tey ñu gis yenn révélation yoo xam ne jot naa am ci mbirum ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Lo Ngabou donte le nag ñu bari nee nañ mbir mi pièce la lu ci mënti am pièce la wala du pièce comme que nag jàpp nañ ko loxo ci poos loolu kat luñ ci weddi mënatu see am xanaa kay tuub te dellu ci yàlla suñu borom te xam ne doomu aadama moom mooy juum takat moom buur bi moom moo wax ne bu fekkante noonu da ngeen a nekk ci àdduna bi du ngeen ma tooñ dama leen fiy jëlee indi ñeneen ñoo xam ne dañ may tooñ di ma jéggalu ba tax tooñ gi ak jéggalu gi ñaar yooyu ñoom ñooy ànd kon nag ni ko sëriñ bi defee ñëpp dañ ci ànd d'accord ak moom nekkat tooñ jéggalu aayu lenn rek moom moo bon tooñ ba pare nuuru ci tooñ nga wala tooñ ba pare nangu woon ne tooñ nga gis nga ñaar yooyu mooy yi nga xam ne mën naa alak ki nga xam ne moom mooy doomu aadama bi ndaxte kat nit la rek te nit mënta paase nit ak loo mënti doon ak loo mënti wax ak noo mënti tool mënoo paase nit njaay kon nag njëkk kii noppam rek nga mën a doon boo juumee nangul ne juum nga taxaw jàkkaarloog buur bi ne ko juum naa man mii sa jaam lépp maa ko def kon nag toor bi ci man